sadid lisaani rabbana baa mën a jóor bayit yu wér te wóor borom Mbàkke Kajoor sadid lisaani rabbana baa mën a jóor bayit yu wér te wóor borom Mbàkke Kajoor Ibrahima Mbàkke mooy turam kenn du ko joor mu siiwe lool ci turu wa Sëñ Mbàkke Kajoor moo selli askan riis ga kay gétti na or siise baaxul kenn du Sëñ Mbàkke Kajoor mbalaani tert ngay Sëriñ Mbàkke Kajoor lay wax ñu xam li tax ba kii kenn du ko joor mambal lay say baay ba Sëriñ Mbàkke Kajoor maam ma haram di maam jëkki fa mbokka wóor te balla faa xuja mi jur faat balla jóob ndeyam ma tar mbee ko jur borom Kajoor sët la ci ndaam walaay Sëñ Mbàkke Kajoor laa xar wa nii mu mel du kuñ di jàkkiruur maam Abdu Xaadir mag jakat fóore la woon moo ko dalal bam sori lool borom Kajoor maam Abdu Xaadir ñibbi Sëñ Mbàkke Kajoor dem àggale ci géeju xam-xam nga bu wóor Sëriñ Mamar Anta magam kenn la woon ci moom la àggale baraw tundu Kajoor jébbal na boppam Ahmadul Xadim wóor jaayante nag moom jox ko waa Mbàkke Kajoor sëriñ bi fonkoon ko joxoon ko cër lool daa wax yu yéeme jëm ci Sëriñ Mbàkke Kajoor Sëñ Bamba daana wax na Sëñ Mbàkke Kajoor mbir mu ma nar diisoo ci ak moom ci lu wóor te lii ndigal la lu ma am tukkee ci buur kenn du daam te kenn du Sëñ Mbàkke Kajoor bindal na Ahmadul Xadim kaamil yu wóor jiite na daam ay yooni yoon ji jëma foor bu ndamu yelloon ci jullit de waa Kajoor seen bàkku yàgg ngir Sëriñ Mbàkke Kajoor bu ndamu yelloon ci jullit de waa Kajoor seen bàkku yàgg ngir Sëriñ Mbàkke Kajoor ku Yàlla baaxalam ku buur bi gërëmoon yaakaari waytiin wi la woon borom Kajoor te luñ la wax ci moom la des moo ko ëppoon njariñ lu ñàkk lor la tooge woon Kajoor Cheikh Ibra Fall ni woon na Sëñ Mbàkke Kajoor daa seddu cër yu rëy ci daam tamuy luur Cheikh Ibra Fall ne woon na Sëñ Mbàkke Kajoor daa seddu cër yu rëy ci daam tamuy luur kazaaka Sëñ Mbàkke Buso daa seede woon selluk jikkoy Sëñ Mbàkke mi borom Kajoor Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko wutu woon ginnaaw ba Sëñ Abdul Karim ku yéeme woon
sëriñ Amar Fall Mbakke moo ko wutu woon ginnaaw ba sëriñ Abdul Karim ku yéeme woon Ahmadu Mbakke Njaaña ki ya wutu woon Abdul Karim sëriñ Habib bu tege woon sëriñ Habibu géeju xam-xam ga fi woon ci doom ya moo ko mujjëw tumbar la woon yal na nu buur fayal sëriñ Mbakke Kajoor te yokki leeram aara aar tundu Kajoor yal na nu buur fayal sëriñ Mbakke Kajoor te yokki leeram aara aar tundu Kajoor yal na nu buur fayal sëriñ Mbakke Kajoor te yokki leeram aara aar tundu Kajoor allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bokk yi kon marsiya boobu mi ngi jëm ci sang bu baax di sang bu tedd bu sell jikko sëriñ Ibrahima Mbakke di doomi Maam Balla Aysa di rakki Maam Mor Anta Sali Mbakke defoon ku yéeme lool nag ñu gën koo miine ci sëriñ Mbakke Kajoor xam ngeen ne ku yàlla baaxaloon la marjan la mu def lu yéeme ci àdduna diggam ak boromam tax muy ab delluwaay ñu doon ko fàttaliku di ñaan yàlla dolli ko leer ak yërmande ak njëggal moo ak ay doomam yi jiitu ak i sëtam waaye yàlla sàmm te aar njabootam gi fi des barke Xadimul Mustafa jërë ngeen jëf alhamdulillahi rabbil alamin